xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Bouba Ndour di akub chroniqueur ci émission bi ñu dippee jàkkaarloo amal na akub jàngat bu doy waar jëmale ko si luñ daldi amalee akub remaniement ministériel ci réewu Sénégal te si li ni mel mu daldi ci samp laaj daldi koy jëmale ci kàddu yu fi premier ministre bii di Ousmane Sonko yëkkati woon di daan laaj ndax réewu Sénégal am na autorité waaw wala déet ci li ni mel kii di Bouba Ndour ne lu leer ba am moom mooy que ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom rek moom moo fi mën a tabb akub ministre moom rek moom moo fi mën a daldi dàqalu akub ministre ne kooku ci décret dañuy tabbee akub ministre ci réewu Sénégal waaye tamit ci décret lañuy daldi wàccee akub ministre ci réewu Sénégal waaye nee nag lu mu daldi seetlu moom mooy que ne ginnaaw bañ amalee akub remaniement ministériel ba noppi ci réewu Sénégal daa mel ni que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko moom moo daldi tabb ministre yu bees yu daldi nekk ci réewu Sénégal ne lu leer ba am moom mooy que ne foo daldi tourner dañuy daldi jël kii di Maître Bamba Cissé ak kii di Yacine Fall ci poste yu ñu leen daldi tabb di leen associé seen tour ak premier ministre bii di Ousmane Sonko nee nag li ni mel ay fait la yu révélateur ndax ne buñ daldi fàtte que ne ci réewu Sénégal actuel président bu fi daldi nekk daldi nay tabb akub DG te muy Samba Ndiaye te ne kookee di Samba Ndiaye ba tey jëlagul fonction te ne ñu bëri daldi nañu njortu que ne lu sabab kookee jëlagul fonction premier ministre bii di Ousmane Sonko moom bañ a daldi contresigner décret présidentiel boobee nga xam ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daldi na koy signer donc ne buñ demaatee tamit ñu daldi amalaat akub remaniement ministériel te ci remaniement ministériel boobee ñu daldi fàtte son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñëpp di àddu jëmale ko ci premier ministre bii di Ousmane Sonko ne fait yooyee ay fait yu révélateur la ci képp ki nga xam ne dafa daldi am xel di xalaat te muy daldi yeewoo ci réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.